Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. am na ñu posé seen bopp question mais mënuñu trouver moom ko réponse ci li ñuy laaj mais bis boo demee ba trouver ko c'est parce que weesu nga ay étape te jullit bi loolu la war di sax mooy bis bu nekk mu xool nan lay fexee ba étape yi mu taxawoon mu dépassé ndax yàlla boo amee ambition rek am objectif mën na la dimbali nga atteindre ko ki yàlla mën a loolu dara mooy ki mag ñi daan wax ni mooy ki xamul la mu bëgg parce que nee na yàlla dafa dul xam la mu koy may waaw ndax moom xamul la mu bëgg xamul la mu bëgg waaw boo bëggee aljan am na comportement yoo war a am soo bëggee àgg ci yàlla am na comportement yoo war a am soo bëggee nekk nitu yàlla am na comportement yoo war a am bu dee yooyu yëpp nag da nga ni bëgg nga te comportement bi dikkul yàlla dootul xam la mu la war may muy lu jar di bàyyi xel. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar.